di jale Senegal gep sunu papa sunu xarit sunu lepp muy cion mi nga xamne suma dekk ndol ñoo dekk Westfar diko ñaanal yalla yalla nako yalla xare aljana ci barke wëru kasso rojo bi di ñaanal wali nak nako yalla may xol muñ te yeen gu mu yeen mu woyof ci kom diko jale tamit bu baax diko jale Senegal gep artiste yep mbeurum lamb yep ci turu Giri Bordeaux mi nga xamne moy president mbeuri diko jale monde entier diko jale footballeur yi boxeur yi ndax cion cionu ñep la won kon ñu ngi koy ñaanal yalla ci barke wëru kasso rojo bi rek yalla nako yalla xare aljana ci barke Serigne Touba jeureujeuf jeureujeuf baax na ngi lay contact xam nañ ne baxayam fulam ak faydam jilit manou mom la ko ñek xane ko ñi ngi jaar Senegal yeb di ñaan yalla suñu borom yalla nako yalla yeureum ta xara ko aljana yi gëna kawé ci barke sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam mo ngi fi fekk kon conseil ngay jox wali non wali conseil na bobu xam fi wajurum jaar ba fa mu tollu kon amul leen ko joxe lu ñaan lako yalla rek mom xolu muñ top fi bayam top